asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki seetaankatu Annaba TV waaw nuyuwaat ne leen ziaraat ne leen ñëwaat ak yéen si beneen leçon yi soxal li nga xam ne moom mooy tutoriel donc defoon neen fi playlist boo xamante ne pour créer chaîne YouTube gagner si YouTube nan lay demee ak yu demee noonu mais fan yi nii dañoo seetlu ne YouTube dafa commencé tëj ay chaînes yu bëri si YouTube bi ñi nga xam ne ñoo doon gagné ñi nga xam ne ñoo gagné wala du demee noonu loolu lan moo ko waral mbokk yi loolu lañ war a xam tey incha allah si vidéo bi li ñu lay njëkk a ñaan rek ci vidéo moom mooy abonné chaîne fekkee abonné go di partager vidéo yi pour keneen koo xamante ne mu ngi dugg mu ngi seet yeneen yu demee noonu mën see jariñu donc mbokk yi YouTube dafa partager benn convention boo xamante ne bu am doole boo xamante ne pour tëj li nga xam ne moom mooy chaîne YouTube yi nga xam ne ñooy def post titre wala yu demee noonu mbokk bi nañ expliquer fii rek lu ndaw a ndaw YouTube dafa am ay conditions comme niñ ko xamee YouTube dem na ba nekk premier site hébergement vidéo si àdduna bi yëpp moom mooy si première daanaka ba moo tax nag foog mu teg ay conditions yoo xamante ne ku si jaar mun nga am sa compte YouTube boo xamante day réussir mais ku si jaarul tamit sa compte YouTube munul jàll comme condition yi nuñ ko tegee ba tax na année yi passé yi nii muy 2016 wala 2015 2016 2017 compte yi si créé wu si compte YouTube dafa bëri naxaate bi bëri ci fausse titre yi bëri ci nit yi dañuy ñëw teg benn vidéo bi du loolu li laneen moo ci nekk wala lu demee loolu wala ñu partager vidéo boo xam moomuñ ko wala yu demee noonu mbokk yi YouTube di bàyyi loolu lépp nit yi di gagné si nu leen neexee fan yii nii nag ñu dugg nii YouTube dafa changé ay conditions changé ko changement boo xamante ne yemale ñëpp képp koo xamante ne jàll nga condition yooyu noonu rek ñu teg rek dañuy tëj sa chaîne bi si saa si ni mu gën a gaawee moo tax condition yooyu noonu dama ko fàtte woon expliquer depuis bi may niñ koy waxee bi may expliquer nooy ubbee chaîne YouTube ba muy jàll yu demee noonu donc mbokki ñu xool fii rek ma xaw fee expliquer lu am doole tuuti si biir YouTube moom mooy par exemple droit d'auteur ak droit de publication par exemple droit d'auteur bi par exemple nga ñëw jël vidéo jàmbur wala son jàmbur teg ko ci sa vidéo wala loo xamante ne yow moomoo ko par exemple loo xam yow produire ko yow da nga ko sàccee faneen par exemple yow di ko dugal sa vidéo sa biir YouTube mbokk YouTube day bañ loolu bokk na ci condition yi nga xam ne moom la YouTube teg YouTube nanguwul nga jël vidéo keneen par exemple dugal ko ci sa chaîne soo jëlee vidéo keneen dugal ko ci sa chaîne YouTube daf lay bàyyiloo xel daf lay sànni benn message ne la dugal nga vidéo keneen wala par exemple keneen ki nga dugal vidéo am noonu moom mooy door YouTube benn message mooy nangam diw dugal na sama vidéo te amu ci droit léegi nag YouTube dalay sànni message mu bàyyi loola xel nga bàyyi xel li nga def noonu léegi nag bu fekkente ne foofu noonu bàyyiloo na la xel yow gis nga dala bàyyiloo xel rek day téye par exemple day téye son bi wala vidéo bi nga xam ne moom nga dugal te moomoo ko da koy téye ba yow nga ni ñu koy waxatee ba yow tamit nga bàyyiloo xel YouTube wala nga supprimer vidéo boobu noonu nga xam ne moom nga dugal wala moomoo ko mun nga ñëw nag par exemple dugal sa vidéo boo xam ne yaa ko moom keneen ñëw ne vidéo bi moo ko moom loolu tamit ba tey mun nga dugg wax YouTube yaa moom vidéo bi wax leen say preuve yu leer pour wane ne yow yaa moom vidéo bi kon daal droit d'auteur muy noonu donc képp koo xamante ne dafa bëgg a gagner si biir YouTube bi muy débutant la wala professionnel la képp koo xam dafa bëgg a gagner si YouTube bi na moytu li nga xam ne moom mooy droit d'auteur donc droit d'auteur lu am solo la si biir YouTube bi donc comme ni nga koy gisee nii am neen ñeenti affiche nii par exemple bii nii dafay reetaan bii nii dafa muñ bii nii dafa xaw a kii tuuti quoi dafa xaw a fas kanamam tuuti quoi dafa fas kanamam bii nii moom dafa ñàngal donc fii nii muy reetaan nii moom mooy yow
vous n'avez reçu aucun avertissement pour atteindre au droit d'auteur. Donc fii muy reetaan nii moom mooy sa chaîne bi instant bi nii amagul benn droit d'auteur boo xamante ne avertir nañ la ko quoi. Donc fii tamit bu fekkente ne avertir nañ la benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon fii nii bu fekkente ne avertir nañ la aussi lu ëpp loolu noonu ñu la avertir fii moom bu fi xasee ba yegg si moom mooy sa chaîne bi moom dañ koy tëj carrément. fii it comme noonu tamit droit de publication fii it bu fi xasee ba yegg si rek mooy sa chaîne bi dañ koy tëj carrément. Donc bu fekkente ne mbokk da nga bëgg a gagné si biir YouTube bi bàyyil xel condition YouTube yi ak yu demee noonu moo gi chaîne yi ñu tëjagum si YouTube bi bëri na trop si jamono jii nii si surtout si décembre bi ñu xool rek bul yaakaar ne par exemple da ngay am million abonné wala 2 millions abonné wala 400 millions abonné par exemple kon YouTube yow boo fekkee da ngay tuddee benn affaire boo xamante ne même dafay jàll droit d'auteur wala yow moomoo ko wala yu demee noonu YouTube du la bàyyi xel parce que yow am nga 400 millions abonné wala nangam millions abonné non YouTube comme ni ma ko waxee woon sànq rek dafa teg ay conditions ba pare yemale si teg ay conditions yemale si xam naa dinaa def benn playlist pour expliquer condition YouTube yëpp pour yow boo bëggee gagné nga moytuwaale ko ak yu demee noonu. Donc xool leen chaîne bi nii chaîne bu am solo la chaîne Xoxo par exemple moo si gën a siiw quoi du moom kese lañ tëjegum chaîne am mais am na ñeneen ñu ngi tëje chaîne am mais Xoxo mi chaîne boo xamante ne amoon na plus de 2 millions 400 et quelques abonnés xoolal loolu xam nga ne du ndaw am plus de milliards vues si biir YouTube xam ngeen ne loolu du ndaw te instant bi tëj neen chaîne am lan moo tax parce que da doon def parce que non du ma ñëw sax wax ne moom moo ko doon def parce que loolu lañ wax ni loolu la ñu bëri wax mais man yàgg naa seetaan chaîne Xoxo waaw ñu génn si domaine boobu daal en tout cas voilà lu mu mënta wax daal mooy par exemple naxaate yi nga xam ne ñoo am ci vidéo YouTube yeeg yooyu noonu léegi YouTube képp koo xamante ne yaa ngi teg benn vidéo teg si benn miniature boo xamante ne bokkut ak vidéo wala teg si benn titre boo xamante ne bokkut ak li nekk si biir vidéo bi YouTube daf lay defar avertissement su yàggee tuuti mu dagg sa chaîne donc ñu bàyyi xel miniature yi ñuy teg ñu bàyyi xel tamit titre yi nga xam ne moom la ñuy teg si suñuy vidéo yi titre yi na nekk titre bi nga xam ne moo ànd ak vidéo bi miniature yi na nekk miniature yoo xam ne moo ànd ak vidéo bi amul benn yoon pour naxaate wala yu demee noonu bu ko defee dinañ mucc si tëju YouTube yeeg avertissement YouTube yeeg yu demee noonu donc mbokk bu fekkee jar na nga si vidéo bi partagé ko ak say mbokk abonné chaîne bi bàyyi xel tamit am na yeneen vidéo yu ñëw pour condition YouTube yi nan lañ koy xamee ak yu demee noonu mbokk bul bàyyi xel ne par exemple ba dem mbokk boo xamante ne yor na chaîne YouTube moom mu ngi dugal ay vidéo yoo xamante ne dafay am droit d'auteur am yu demee noonu moom warul publier vidéo wala mu teg miniature yoo xamante ne bokkut ak vidéo bi mbokk bi bàyyi xel kooku noonu mun na jég saay rek di ko teg 1000 fois 10 000 fois YouTube di noppi mais bés mun na ñëw rek YouTube tëj ko carrément te dafa lenn moom dafa métti quoi di liggéey si biir YouTube depuis 5 ans 10 ans nangam at ñu jég saay benn fan rek ci affaire yu ndaw ñu tëj ci sa chaîne moo tax nañ bàyyi xel loolu mbokk bu fekkee jëriñ nga si vidéo bi partage vidéo bi abonné chaîne bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu